ñun ñoo tànn nekk ay opposant radical te dañu koy assumer kàddu yi El Malick Ndiaye. Cour suprême war a wax suba ci mbirum président Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy kilifa parti Pastef suba ci aljumaa gi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre ginnaaw recours bi nga xam ne agent judiciaire de l'État kon yóbbu na ko foofee ngir lu ñeel dogal bi àttekat bii di Sabassy Faye jël ci mbirum Ousmane Sonko. ndax Ousmane Sonko suba dana mën a am dëgg ngir jotaat ci fichier électoral am loolu moom ab laaj la jaara ci article bi nga xam ne ñu ngi ko sukkandikoo ci 221 di waxtaan woo xam ne El Malick Ndiaye daf koo séq ak waa Source A. waxtaan wi nga xam ne El Malick Ndiaye séq na ko Source A bokk na ci li mu wax mooy daal nee na Cour suprême suba am nañu nag opportunité ngir nag mën a setalaat justice bu réewum Sénégal. Ali Siré Ba itam mi nga xam ne mooy président bu Cour suprême suba am na itam occasion ngir mën a nag delloo njukkal way juram noonu daal la ko daal di waxee moom secrétaire national à la communication de Pastef. ba tey ci waxtaan wi mu seq ak waa Source A El Malick Ndiaye daal di leeral nag ne ñoom waa Pastef day nekkuñ ci benn négociation seen diggante ak pouvoir bi nee na ñun duñu ay opposant yoo xam ne dañuy xëy suba gi nekk ay opposant ngoon gi ñu nekk ay négociateur déedéet ñun nekkuñ ci loolu ñun ci boppam ñoo tàmm nekk ay opposant radical te nag dañu koy assumer lu ñu ci fekk nag duñu jël ñun ñoo choisir lu ni mel. ci wàllum immigration irrégulière muy immigration clandestine mu daal di ci wax joxe ci benn révélation wala ñaar sax bi ki njëkk daal mooy nee na moom li mu ci xam nee na safooram ci boppam dem ci wàllum immigration clandestine jaar ci yoonu Nicaragua wi di loo xam ne nag daal nee na li ko waral dara lu may réewum Sénégal xale yi fi nekk amatuñu benn yaakaar rawante na nag bi nga xamee ne jàpp nañu Ousmane Sonko sama safoor dafa dem ci Nicaragua ci loo xam ne ba fii man xamatuma ci moom dara. yokku ci itam daal nee na ca Daara foofee am na benn équipe nawetaan boo xam ne moom moo ko daal di jiite muy président ba ñu di ko wax Daara ASC jàmbaar nee na day Daara boobee day maanaam club wala boog équipe nawetaan boobu mu jiite nee na ña ci nekkoon daanaka ñëpp a dem nañu ci wàllu immigration clandestine ba desut lu muy juróom-ñett si yéen képp ci des juróom-ñett doo nga def ci équipe bi nee nag loolu li muy firndeel mooy askanu Sénégal ci boppam jamono ji xale yi ñoo amatul benn yaakaar ci réew mi rawante naag nag bi ñu jàppee Ousmane Sonko tëj ko suba daal li ñuy xaar rek mooy Cour suprême sutalaat deru wala boog raggaat justice bu réewum Sénégal waaye itam Ali Siré Ba mi président bi itam jaara fa delloo njukkal waajuram noonu daal la ko daal di waxee. Ousmane Sonko ne sera pas candidat selon Barthélémy Dias honorable député maire de la ville de Dakar Barthélémy Toye Dias membre ci taxawu Sénégal bu président Khalifa Sall moom day mel ni xam na verdict bi war a génn suba fële ca Cour suprême ñeel pourvoi en cassation bi nga xam ne. agent judiciaire de l'État moo ko fa daal di dugal contre dogalub àttekat bi nekk ci Ziguinchor di Sabassy Faye Barthélémy Dias daal nee na Pastef ak seen candidat bi nañu xam ne élection yi moom duñ ci bokk xanaa yeneen waaye yi moom duñu ci bokk loolu de mi ngi ko wax ci jamono joo xam ne kon ñi ngi xaar suba ci aljumaa ji fukki fan ak juróom-ñaar ci novembre dogalub àttekat bi ke Cour suprême daal di génn moom daal lii la wax nee na yéen sama camarade yi nga xam ne yéen laa bokkaloon nekk ci biir coalition Yewwi Askan Wi xam leen ne élection yi moom di ngeen ci bokk bëgguma ci def na commentaire yu bari waaye daal lu ni mel sax yàgg na leen ko wax alerté woon naa ci bu yàgg ma ngi leen xamal daal seenu bokk ci pouvoir bi moom ndax seenu bokk ci élection yi moom neen xam ne du mën a nekk donte na seen ñàkk gee bokk moom pouvoir bi dañ ko teg ci jaay doole waaye xam leen du yoon bokk li ñu leen di def moom la ñu defoon atum 2019 jaay ñu doole ba bokkuñu na ngeen xam ne nag kenn ku nekk nag bisam la am na bisam ñun amoon nañu bis Karim Wade am na bis yéen itam am ngeen bis seen bis nag mooy élection yii mi ngi ko xam ne talaata gii ñu génn fukki fan ak ñeent ci weeru novembre bu ñu sukkandikoo ci Barthélémy Dias ci boppam nee na régime bi nekk ci réewum Sénégal ci boppam ñoom ñooy doxee noonu ñoom daal ñooy xool élection kan mooy bokk ak ku dul bokk taxawu Sénégal nag façon doxin boobu ñoom ñu ngi koy ñaawlu d'accorduñ ci waaye itam ñi ngi daal dàq bu baax a baax li ñuy ruuma ndar fan yi ci lu ñu wàllum dàq élection présidentielle yi ngir naan dañ ko war a dàq ngir mën a permettre nag ñëpp nag mën a bokk ci élection yi bu ñu ko jàppaatee ak lu ni mel nee ñu daal loolu ñoom d'accorduñu ci benn yoon élection yi moom gisuñu tax ñoo ko dàq Macky Sall mandaam jeex na fi jóge loolu la Barthélémy Dias wax mu bokk ci kàddu yi mu xamle keroog bi ñuy amal déclaration fële ca daluwaayam lu ñeel tolluwaay politique bu réewum Sénégal